C'est le Bon Sécurité est une agence qui s'active dans le domaine de la sécurité, garde rapprochée, sécurité maison, résidence, quartier, sécurité événementielle, etc. Notre credo, travail, efficacité. C'est le Bon Sécurité di ab agence bi yëngu ci wàllu kaaraange muy sa kër muy garde rapproché da nga bëgg sa quartier ñu daal di koy aar ñàkkal lool ba kenn du fa mën dugg ci jàmm ak salaam ngay dox heure bu mu la neexee da nga am si événement bëgg mu jaar yoon fépp foo munti nekk ci Sénégal c'est le Bon Sécurité def la ciy gunge woo leen ci numéro téléphone bii 77 213 84 60 wala 70 510 08 64 suñu siège mi ngi fii ci Kër Massar cité Apix c'est le Bon Sécurité seen jàmm mooy suñu yitte. asalaamaaleykum mbokki Sénégal asalaamaaleykum mbokki àdduna ñuy siyaar ñëpp di duy ñëpp di baalu ak ñëpp ci koor gi di ñaan yàlla koor gi ñu xam moom ci leen nekk yàlla lépp luñ ci jaamu rek suñu borom nangu ko ñëpp yàlla dafa ñu fekk ko ay ati at te yàlla buñ ko fekkee yàlla may ñu kàttanu guñ ko mën a wooree ak xéwal guñ ko mën a wooraale bi noonu la ñu jaar rek nuyu ñëpp ko xam mooy seetaan C'est le Bon TV mu ñu xam ñooy soppee C'est le Bon TV nekk ci bitim réew ak ñi nekk ci biir Sénégal ak ñëpp daal balaa ñuy wax def leen dañuy jox suñu soxna yi ñi nga xam dañuy ci ki mère Thiama moo nekk nii ak soxna imam Fatim ak ki nga xamante ne mooy madame Ka ak ñu mu àndal ñu ngi leen di nuyu tamit bu baax a baax fas yéene waxtaan ñoom laaj leen lan mooy sababu li nga xamante ne mooy seen mouvement mooy seen kii bi groupement des femmes bu ñu tuddee que les femmes Linguère de Apix waaw kon loolu mu doon loo xamante ne luñ taxawal la tey nag première édition ci wàllu li nga xam ne moo di conférence bi ñu war a waxtaan. koor gi alhamdulilah ñu ngi sant yàlla baax a baax. tey dañu leen di gis fii ci conférence bi mu nekk mouvement mu nekk kii groupement des femmes muy les femmes Linguère de l'Apix ñu taxaw li nga xam moo di conférence bi tey nekk première édition nan nga gisee li nga xam ne moo di conférence bi. waaw ñu sant yàlla rek di julli ci yonent bi ndax le groupement des femmes de Apix danoo am jom rek jiital mi mu jiital Fane Ndiaye mu nuy jaarale ci yoonu jub ak yoonu baax ak yoonu ànd ak yoonu manko loolu moo waral indi conférence bi tey lépp rek ci am jom ak bëgg fi ñu teg suñu tànk rek ñu ko ne ci kàttanu yàlla loolu moo waral suñu conférence bi waa groupe de femmes de Apix di dooleel Fane Ndiaye ñu toog waxtaan kenn ku ne génn sa xalaat sunu xalaat daje doon benn ñu def conférence bi te xam nga ne conférence ku ko def la nga ca bëgg mooy yàlla ne yonent bi nee na kenn ku ne jëlee ci loo xamante ni boo demee mu doon jàngat ci yow loolu moo waral ñu def suñu conférence bi moo waral ñu mën a boole ñi tey waaw. kon ba tey ñi leen bëggoon laaj rek mën naa la ko laaj madame Ka muy li nga xamante ne mooy seen kii bi ngeen taxawal tey lan fan ngeen ci toll ak lan moo waral tey ngeen xalaat li nga xamante ne mooy di seen kii femme de Linguère bi nga xam moom ngeen taxawal seen groupement. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi leen di nuyu bu baax ku si nekk turam ak santam di leen jaajëfal bu ma limee rek du ma matal mais maa ngi jaajëfal ñëpp waaw kilifa diine yi fi nekk ak kilifa aada yeeg yéen seen équipe beeg groupement bi maa ngi nuyu ñëpp di jaajëfal ñëpp boo limee rek doo matal waaw lii groupement la ñu yore groupement femme waaw groupement femme bi ñu yore nag dañoo ànd di liggéey bëgg ci développement waaw parce que yàgg nañ koo yor daal dañoo ñëw tuxu ci fii Apix maire dab si ma fi monsieur le maire dab si ma fi xool ñëw ñoom ak premier adjoint maire ñu ñëw parce que dama doon liggéey ak ñoom ñu ñëw premier adjoint maire rek jigéen la jigéen bu am jom sax jigéen bu mun a jàppale femme muy madame la maire Fane Ndiaye mi ngi ñëw sax mi ngi ci yoon bi mu ne ma yow umu lan moo tax kii Apix fii yëkkatil groupement parce que xam nga liggéey bi xam nga nu muy doxee looloo waral sunu groupement bi tey février passé la ñu am 2 ans mais ñi ngi sant yàlla bu baax a baax am nañ gees ki taxaw na am nañu récépissé am nañu yëpp ñi ngi sant yàlla bu baax a baax di ñaan yàlla nag di tàllal suñu loxo ñëpp ku ñu mun a dimbale rek waaw mu dimbale ñu am nañu këyit waaw bëgg nañ ci avancement ñi ngi ci daal ñi ngi siy def suñuy démarche ñi ngi ciy dox boobu ba léegi waaw. yéen a ngi taxawal ay projet pour jëm ci wàllu développement en même temps tamit am ngeen autorités yi ñëw pour appuyer leen wala kenn ñëw. waaw am na ñu ñuy seeti léeg-léeg waaw fii tamit foyer bi tamit dañuy ñëw fi di fi liggéey si nii loolu yàggul sax fan yi Cheikh Sarr nekk fi
waaw ndànk-ndànk nag mooy tax a jàpp golo si ñaay bi loo gis rek ndànk-ndànk la waaw maa ngi bëggoon sax sama secrétaire bi ñuy jóge ginnaaw raay ñu ñëw parce que ñooñu damaa yàgg ak ñoom ñu yàgg liggéey lii nag groupement bi nag yàggul ndax février passé comme ni ma ko waxee la am 2 ans waaye sant yàlla bu baax taxaw na waaw ñu ngi siy ñaan avancement nag bu baax a baax a baax ñi ngi ci daal. yéen a ngi war di sensibiliser yéen seen moom jigéen parce que est-ce que ñëpp yëg nañ ni groupement bi taxaw na. waaw ñëpp yëguñ ko parce que munoo yegg fépp mais am na si ñoo xam ne ni ba tey jii may wax ak yow chaque jour am luñ ci dégg mu intéressé leen ñu ñëw dugg si waaw ñu ñëw dugg si groupement bi. yéen a ko gisandoo. dama ñëw fii APIX presque si ñi ma njëkk a xam fii si kilifa yi moom ci la bokk xam nga nekk xale teewul la nekk kilifa xale la mais kilifa la te dafa nekk nit koo xam ne man nit ku ma naw la man dama bëgg nit ku dëggu moom lii nii ngeen ànd di liggéey nii moom lu mu ci def dafa ma koy envoyé mais boo dégloo ay waxam wax ji lu mu métti rek wax ju dëggu lay wax. wax ju dëggu lay wax konaa nit ku baax la nit ku dëggu la boo baaxee nag da ngay bëri noonu. waaw ma koy ñaax nag di ko wax mu góorgóorlu bu baax a baax yàlla na ko yàlla sàmm leen yéen ñi yàlla musal ko ci cat ak làmmi nag lépp waaw man maa ko bëggal sama bopp xam nga ndax man dama bëgg nit ku dëggu te dama koy déglu chaque jour nit ku dëggu la boo dëggoo nag mooy loolu fii Sénégal la waaye yàlla na ko yàlla sàmmal boppam rek. waaw. amiin noonu la ko Kona di waxee ndax démb rek mu ngay wax na ma madame ka ku baax la man xamante wu ma sama ngi ko door a gis tey mais wax na ko foo nekkeewul kon mu nekk ñaa ñu xamante ñaa ñu bëgg lu dëgg rek en général ku nekk la ngay la sa morom di xeeñ rek bu dee artiste day xeeñ ci moromam day am xet nit ku dëggu noonu lay mel day gis day bëgg ku dëggu waaw kon ñi ñaanal dëggu googu rek yàlla na saxal ko si ñëpp mbay lu si ngeen doon am ci waxu bi maa ngi nuyu bu baax ki nga xam mooy sama cameraman bi Capolirix di nuyu réalisateur bi mooy Wan Elix di nuyu ki nga xamante ne mooy Kona la PDG di wax ni dem leen ngeen abonné ci C'est le bon TV. salaamun ala ibadillahi allazi mustafa ñu ngi jéggalu mbooloo mi ci saal bi yëpp te di leen déwénati di leen baal wax bu baax a baax di am ndigal ci sëriñ bi ci kàddu yoo xamante ne nee na daf ko bëgg a dalalee monsieur le maire sëriñ bi nee na mu ngi lay wax bismillahi rahmaani rahim dalal ak jàmm ak ñi nga àndal nee na mu ngi lay ziyaara di kontaan ci sa teewaay fii jéego yi nga def sa kër ba agsi fii yàlla na la ko yàlla fay te jéego yiw la jéego tawféex la ak mboolem jullit bu teew ci saal bi di wax nag li yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne xayru naas anfa'u linnaas ki gën ci yéen mooy ki am njëriñ ci nit ñi kon monsieur le maire ñii nga taxawoo ak ñi nga jiite feeñ na ci ñoom ci kàddu yi soxna si yëkkati kon sa njiit am na njëriñ yàlla na yàlla fay sëriñ bi nag di wax ne toogaayam bii mu toog fii dëgg la sëtu Maulana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu la sëtu maam Alaaji Abdoulaye radiyallahu anhu la waaye nee na toogee fi toogaayu deret boobu daf fee toog toogaayu jullit di wane ne boo ko gisee yaa ngi gis sëtu maam Borom Touba yaa ngi gis sëtu maam Hadji Malick yaa ngi gis sëtu wàllu yàlla yépp di leen wax ne nag jotaay bii jotaay bu mu kontaan la jotaay bu mu naw la ci ñi nga xamante ne mooy jigéen yu ko sos ci lim doon wax sànq ci conférence bi mooy ne jigéen ku ñu war a fonk la jigéen ku ñu war a jox cër la ku ñu war a tatagal la ndax jigéen xamee wuñ ko kese ci kër ga yar ak dem marché kese ñu ngi ko xamee ci lii jigéen ñaa ngi ubbi daara jigéen ñaa ngi def conférence léegi mais jigéen ñaa ngi wootee nit ñi ngir jëmale leen ci diine kon monsieur le maire kontaan nañ bu baax a baax ci sa teewaay ñu ngi lay ñaanal ñu ngi lay dénkaat ndax fas lu mu daw deesu ko làbbali ngërmaande du jërëjëf rek taxawal waaye ngërmaande waaw góor la koo xam ne ngir nga gën a yokk ca la nga nekkoon la ilaha illa la
إله إلا لا لا إله إلا لا إله إلا الله لا إله إلا لا لا إله إلا الله والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق المقدار عظيم الحمد لله رب العالمين ñu ngi sant yàlla bu baax di sant jigéen ñi nga xam ne ñoom ñoo xewal bés bii nii di jéggalu bu baax ci kàddu yi ñuy yëkkati nii ci ndigalu sëriñ bi xëy na ñu bari miinuñ ko ci cité bi waaye xëy na da ciy baax balaa ñuy jox kàddu sëriñ bi ñu xamal kan mooy sëriñ bi ñuy wax ne ànd naag soxnaam muy sëtu Maulana Cheikh Ibrahima Niass di doomu borom xam-xam bu mag du koo xam ne taalifkatu ay téere la teew na ci jotaay bi teew na ci jotaay bi tamit sëñ Aadi Niass di rakk sëriñ bi toogee na le teew na ci jotaay bi tamit ki nga xam ne sëñ waagaan la di xarit di wóllëre ci sëriñ bi xëy na sëriñ bi mun nañ koo xamle que mun nañ koo bañ a xamle muy imam Assane Niass la tudd doomam way juram bu góor mu ngi tudd sëñ Aliou Niass sëñ Aliou Niass moomu Baye Mbaye Niass moo ko jur te Baye Mbaye Niass moomu rakk la ci Maulana Cheikh Ibrahima Niass Baye Mbaye Niass moomu moo nekk premier taalibe Baye ba Maulana Cheikh Ibrahima wootee mbiram bi Baye Mbaye Niass moomu ci ay doomu baayam moom moo ko njëkk a gëm moom mooy maamam bu góor tey sëñ Aliou Niass moomu nga xam ne moom mooy way juram bu góor tey mun naa ne Medina Baye Kaolack miiras kàngam la ci moom da taalif na téere sax ci miiras tey Medina Kaolack Medina Baye kilifa bu fa mënti génn àdduna ci xalif wala ci kii moom sëñ Aliou Niass boobu moom mooy miiras te ñëpp xam nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ne miiras xaaj la nee na buñ jëlee xam-xam yépp xaaj ko ci digg bi mu ne benn xaaj bi xam-xamu miiras la kon buñ ne way juram taalif na téere ci miiras kon war juram kenn la di koo xam ne fu nekk lay tourné ci àdduna bi ni ko góor ñu baax ñi di defee comme ñi borom xam-xamu diine bi ak waa Sénégal ñëpp daal borom këru diine yëpp nañ koy defee donc bu ñu ñëwee moom ci imam Assane Niass moom maanaam ndaw la te baax na ci tey loo xam ne tey jigéen ñi ñoo ko kii tey ndaw la loo xam ne dafa sosu rek ci njub sosu ci jàng-jàngale Kaolack la jógee ñëw fii ci Dakar ba mu jàngee wëttoo alxuraan ba pare jàng xam-xam fii Dakar delluwaat daal di way juram bu góor ñëw indi ko ba fii nii Tivaouane Peulh la njëkkoon nekk ñëw indi ko foofu ne ko fii laa la teg mu ne ko koo mooy bàyyee fii mu ne ko bàyyee naa la yàlla. gudd boo xam ne danañ ci ñëw njëkk waxtaan bi de incha allahu taala mu ne ko korog bi ko baay ji tëree pour rendi ko nga xam ne baay ji daf ko wax ne ko yaa bunayya inni ara fil manaami anni azbahuka sama borom daf ma digal pour ma rendi la loolu nag jàngata ngi ci nag waxut ko la aqtuluka daf ma digal pour ma ray la wax ko loolu gis nga nit lépp loo bëgg mu dagan la rendi ko bul ko ray rendi ko bul ko ray soo meree yow en tant que jigéen soo meree rendil ndax mu dagan nit ñi mën koo jëfandikoo mais bul ray du ne ku mer waxee nu la neexee yow en tant que góor
su la sa borom digalee loo xam ne sa borom moo la ko digal xoolal méthode bi nga koy waxee pour nit ñi jariñoo ko. sama borom nit dafay ñemee ibbi dialogue yaa bunayya inni ara fil manaami anni azbahuka ba pare bàyyee ko mu xelaat. gis nga doom lépp loo koy digal soo bëggee bu mu dem ba amee doole ju toll ni yow fépp del def mushawara ak moom di ko laaj di ko déglu. sama borom dafa maa digal pour ma rendi la, lan nga ci gis fanzur maza tara, xoolal lan nga gis yow. nit lépp loo koy digal bul wax ne sama doom la rek wala sama soxna la maa ko ilif, lu la neex nga waxee ak moom. bu fekkee góor nga del bëri looy laaj soxna si na ko lan moo ci sa xalaat, xale yi lan moo ci seen xalaat. ma ne ko fanzur maza tara. doom ji ne ko yaa abati ifal ma tu'mar satajiduni insha allahu min as-sabirina, insha allahu min as-sabirin. defal li la sa borom digal rek, da nga fekk man ma bokk ci muñkat yi la ko wax. da nga fekk ma bokk ci muñkat yi. moo tax li nga ciy jàngee mooy doomu aadama munta ñàkk nekk muñkat bu bëggee yàlla ànd ak moom. satajiduni insha allahu min as-sabirina danañ ci ñëw léegi, jigéen ñi jël seen wàll. mu ne ko digal li la sa borom, defal li la sa borom sant rek, da nga fekk man ma bokk ci muñkat yi. bokkut ak yonent yàlla Muusa bi mu waxee sëriñam ne ko dama bëgg a ànd ak yow, mu ne ko ànd ak man lim laaj ci muñ mënoo ko, ndax nit suñ koy togg foog mu mën a muñ. mu ne ko satajiduni insha allahu sabiran. kii dafa oote ifraat, mooy dafa engagé wu, kee dafa bayee mbiri yàlla. ki engagé wu ak ki bayee mbiri yàlla mënuñoo yem. kii na min as-sabirina. moo tax dañoo dem tuuti rek alquran ne qaala hada firaqu bayni wa baynaka sa unabbi'uka bi ta'wili ma lam tastati alayhi sabra. dégg mu ne ko yàlla na ma demal boo xoolee ba yéex ba sa ndimbal wallu jeex danaa la faar ci diwaanul malaayikati. mu ne muy ñaar. mu ne ko bi ko ñetteel sa maam yonent yàlla Yusuf bi nga xam ne ñépp war nañoo jàngee ci moom, koo xam ne alquran dafa wax ne dañ laa jaayee njëg gu ndaw bi samanin ba'sin daraahima ma'dudatin. bi mu demee bay laaj yàlla daf ko wax ij'alni ala xazaa'inil ard. ndeke nit mën nañ koo jaayee valeur bu néew fekk muy jar valeur bu cher. mu ne ko korog bi ko mbokk bi jëlee bëggu koo dugal di ko dugal ci teen bi, yàlla wax ma ne ma boo xoolee ba sa ndimbal wallu jeex ba mu àgg ci teen bi ba loru danaa la faar ci diwaanul malaayikati. mu ne ko ak ban, mu ne ko bi ko ñeenteel yow la, yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. korog xare Uhud bi la xéeféer yi loree ba sa bakkan bëgg a laar suuf, yàlla mu ne su sa bakkan laaree suuf, deretam su laaree suuf, mu ne suuf si dootuma ci ñaral gàncax. loolu nag su koy nit di jàngat daf ci jàngee rek importance su sauver bakkan, importance su fexe ba nit ñi dund, fexe ba nit ñi baax, fexe ba nit ñi yaru, waaye fexe ba nit ñi tegu ci yoon wi ñu leen di xaar. su ko defee ñu ngi sant yàlla bu baax di ndokkeel ñi nga xam ne ñoo dajee fii tey. ñu ngi ndokkeel Seydil Imam mi ngi nii ci suma pegg. benn waykat dafa wax mu ne iza nazala al balaa'u bi ardi qawmin wa kaana biha al kiraamu talaasha. mu ne yàlla su bëggee wàccee ci barab ay musiba ak ay balaa, mu ne dana am benn yum rus ba musiba boobu du wàcc, ba musiba boobu du wàcc. ndax yàlla dafa rus mag ñi. mag mu toog ci barab dafa mel ni poste police bi ci quartier bi. gis nga poste police bi ci quartier bi, sàcc yaa ñoom di sàcc xaali gaañi du jege fépp foo xam ne dafa jege poste bi duñ ko laal. mag ñi suñ toogee ci barab
dafay tax yàlla dafay filtrer ci ñoom masaakil yeeg jafe-jafe yi ba lépp loo xam ne dafa war a wàcc lor nit ñi du wàcc. tey nag dañoo wax ñu waxtaanee ñu ne foyer mooy jigéen ak néegu sëyam wala jigéen ban melokaan la mën a melokaanoo ba am résultat bi nga xam ne moom lañ koy xaar loolu nag soo ko waxee da ngay dellu rek ci yonent bi wax ne sallallahu alayhi wa sallam kullukum min aadama wa aadama min turaabin su fekkee ñëpp ci aadama lañ jugee aadama jugee ci suuf mooy ne Hawa ci aadama la jugee ndax ci genn wàllu aadama lañ ko jëlee soo xoolee fi nga tabaxee jigéen yow mi nga xam ne yaa pare pour ànd ak moom ci foyer bi soo xoolee fi ñu ko tabaxee ak diggante bi ñu ko defaree yow da nga xam ban réaction moom nga war a mel njëkk jigéen yàlla wax na ne jigéen ñi ñooy école yi waaye lépp loo gis rek muy école bi ak àddina bi ak lu mu mën a doon rek foyer bi moo ko jur kon nga gis ne foyer mooy base bi nga xam ne suñ ci xasee réussir pour doom yi nekk ay professeur nekk ay président nekk leneen ak leneen dafay yomb ndax képp ku am benn daraja rek yaa ngi ko jëlee ci foyer bu fekkee aadama ci suuf la jógee gis nga suuf dara mënu koo yàq mën nga koo tooyal dafay dellu fi mu jógee woon dafay waw mën nga koo jaxaseeg loo ko mën a jaxasoog su ngelaw li ëppee rek bàyyi ko melokaanam su fekkee nag jigéen dañ koo jëlee ci nit kon moom yàpp la gis nga yàpp congelé lool di ko congelé dëkk ci di ko congelé boo koy teg rek suuf ba fi àddina yam dara mënu koo soppi dara mënu ko yàq waaye yàpp da nga koy congelé da nga koy toppatoo lool pour nga mën koo jariñoo soo ko congelé sax te toppatoo woo ko duñ ko jariñoo soo ko tegee te congelé woo ko duñ ko jariñoo kon li nga ciy jàngee li tax yàlla jëlee ko ci kii mooy baasu jigéen bu nekk dafay ànd ak toppatoo pour mu bokk ci jigéen ñi nga xam ne soo dellee ci nisaa'un zakarahunna alquran résultat yi ñu amoon boo bëggee dellu am même résultat foog nga mun koo toppatoo soo xoolee ba tey yàlla yi nga xam ne moom la léeboo jigéen yépp da ngay gis ne toppatoo mooy tax mu nekk jëmmi foyer moo tax maa ngi ndokkeel jigéen ñi bu baax biñ demee ba nga xam ne jamono dox na ba nit ñi réel ba jàpp ne jigéen du dara ki leen valoriser ba nga xam ne yonent bi mi nga xam ne moo valoriser jigéen ba nit ñëpp xam ne jigéen ndeke duut loo xam ne dañ ko war a jur rek suul ko wala dañ ko war a jur ray ko wala dañ ko war a jur def ko nu la neex li boo ko gisee ngay xam li tax yàlla ne laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kaana yarju llaha wal yawmal axira wa zakara allaha kasira yàlla mu ne yéen jullit ñi am ngeen uswa bu baax bu ñu leen royloo am ngeen royukaay ñeel képp koo xam ne danga yaakaar dajeeg yàlla bis pénc ci da ngay tudd yàlla lu bari yonent bi mooy sa royukaay méthode boo dem rek da ngay fekk ne yonent bi royukaay la ci waaye nag ñëw fekk àddina bi nekk ci ay lëndëm mu gis ne jigéen ndof mi ngi dalee ci koo xam ne su fi amatul dara dootu fi am ko teralee jël ko raxas ko danañ ko teralee teg ko ci palaat danañ ko teralee jël paaka dagg ko danañ ko teralee sax jëlaat ay palaat teg ko ci jël nit ñi jox leen fourchette ak kudd ma ne leen su fekkee loolu rek la war nañoo xam ne kon ndeke jige suuf gi ak suufelu ak yaru ak mbaax mooy may ni daraja ju nekk may leen jàngal leen
meññet yi nga xam ne ci kaw la ñuy sax may leen gis nga mango ci kaw lay sax moo tax bi mu demee bay kaw a kaweelu ay xeer rek ko fay jëlee xeer rek xale yi ay xeer rek lañ koy visé mango xaal dañ koy terelee yooyu yëpp mango ne man ci kaw laay sax moo tax buñ koy dagg ay xeer lañ koy daggee loolu nag jàngat la yoo xam ne su ci nit ki demee pour mu am meññet mi ngi koy xaar dafay yomb boo delloo jamono tuuti tey technologie sax dox na àddina bi dox na ba nga xam ne ku ci nekk soo toogee ci sa néeg sax pour nga nekk yarekat wala pour nga jàng wala pour nga xam dafay yomb bu njëkk soo demee fenn gane ji da ngay gis ne dañ lay tegal pomme ci palaat tegal la banana tegal la mango mboolem fruits yi danañ la ko tegal ci palaat da ngay yëy ba sonn bi jamono doxee boo ñëwee dañ lay jëlal benn raani bu tubu ndaw nar ko ci jox la ko boo ko naanee mbooleem vitamines yi nga doon jaxase fii di ko lekk mu lay sonal moom lañ lay jox ci canette boo ko naanee rek am vitamines yooyu yëpp te doo ci sonn léegi nag su ko defee dañoo dem ba nga xam ne jamono jaa ngi bëgg a yàqu su jamono ji bëggee yàqu nag foog ñu delluwaat xool lu waral loolu delluwaat xool nàmp yi lan moo ko waral dama wax xale yi ma ne leen fépp fu nit dem war ngaa yóbbu sëricëb banaana nga boo demee ci quartier wax loo xam ne kenn mënu koo dégg yow sëricëb koko nga yóbbu soo demee ci quartier wax loo xam ne mag ñi xamuñ ko woon sëricëb guru nga yóbbu may leen ndaw fépp foo nekk yóbbul cadeau banaana baa nga yóbbu cadeau nen sax mën nga ko yóbbu cadeau may leen koko mag munu ci dara xale munu ci dara ku wére di munu ci dara banaana mag mën na ci dara xale mën na ci dara jigéen mën na ci dara ñépp mën nañ ci dara moo tax nit lu nit ñi mënta dégg soo ko waxee da ngaa yóbbu sëricëb koko fi ne nag jamono bi li ko yàq yëpp mooy nit ñi fépp fu ñu dem li ñuy njëkk indi mooy sëricëb koko su ko defee pour nit ñi am meññet dafay xaw a jafe pour nit ñi wéree ci yow dafay xaw a jafe waaye suñuy waxtaanee jigéen ñi nuñ war a nekkee ci seen biir sëy ma ne loolu warta tëj jigéen gi nga xam ne fi mu jaar ak waañ bi ba yàq ko su loo ko waxee da nga xam ne lépp lum pare pour am ci ndam rek mun na ci am ndam bu xëyee xool yi war a composé yi war a ànd su fekkee maafe nga war a togg am na lim boo xam ne soo ko defee ci diw dafay yàqu su fekkee suppu kaaña nga war a togg soo ko nduggee nu ñuy nduggee ceeb doo ci am résultat su fekkee mbaxal la noonu su fekkee nangam la loolu jigéen bi dem ci waañ bi dem ci marché bi ba xam lu ci nekk li mu war a ànd ak mu jël ko dajale ko ci kër gi boole vitamines yi war a ànd fexe ba nit ñi mën koo jariñoo lekk ko nekk ci jàmm kooku suñ la waxee ne la société bi dañ ko xaar ci moom pour mu baax dëgg-dëgg war nga koo nangu war ngaa nangu loolu noonu ci biir togg am na élément yoo xam ne ñooy njëkk a ñor moo tax fokk nga dëkk ci société bi ñoo xam ne ñooy mujj a ñor ci biir togg am na élément yoo xam ne ñooy njëkk a ñor waaye duñ yàq yi ñor continuer yu ñorut duñ ko defee noonu dañuy boole yi ñor ak yu ñorut di leen jàllar bi balaa yàgg rek yëpp mel ni ñoroon léegi nag noonu la ñuy orienté société bi ba defar ko loo ci bëgg a defar rek soo ko yàkkamtee du baax maa ngi ndokkeel bu baax jigéen ñi li tax ñu jox jigéen mu ibbi alxuraan tey war naa jàngale lu bari ndax bisi jigéen la gannaaw boo xamee ne bis yëpp bisi jigéen la ndax bis yëpp dañ ci sant yàlla wa zakkirhum bi ayaamillaahi inna fi zalika la ayatin li kulli shabarin shakur sant yàlla dana ñëw di nekk shabar dana ñëw nekk shakur dana ñëw nekk lu neex dana ñëw nekk lu naqari te bis yëpp bisi sant yàlla suñ demee ba jamono ñu nekk ci anniversaire alquran dajale ay jigéen bëgg a waxtaanee ñoom ci alquran
jox jigéen mu ibbi alquran wax dëgg yàlla war nañoo sant yàlla xam ne dëgg li yàlla li taxoon yàlla ne jigéen ñi ñooy école yi dëgg ñu ngi commencé di gis meññeen moom noonu lim ibbee alquran ji alif laam miim bi mu ko ibbee dafay jàngale lu bari. gis nga yàlla dafay wax luñ xam wax luñ xamut. gis nga alif laam miim ñi gën a jàmbaar ci mufassiruuna yi niñ ko firee rek mooy allahu a'lamu bi muraadihi. ñi ci gën a jàmbaar laay wax de am na ñoo xam ne dañuy ñëw rek ishaara di leen nag al ishaaratu takfi liman aqal waaye ñi ci gën a jàmbaar noonu lañ ko firee. li ci des yëpp firi nañ ko waaye da ngay gis am na yoo xam ne firiwuñ ko xaaf nuun saad yeneen yi ci des firi nañ ko yenn yi firiwuñ ko su yàlla jëlee yenn yi firi ko yenn yi firiwuñ ko mooy li nga xamut waxtu wu nekk maandu ci. fekkee da ngaa nekk société bi lépp nga ne yaa ko xam pour nga créer société bi problème dafay yomb. su fekkee da ngaa nekk jigéen yow da ngaa nekk jigéen nga bëgg a nekk jigéen goo xam ne da ngay émale doom yi yëpp pour nga échec ci doom yi dafa yomb. maanaam doom yëpp war nañoo tolloo xel xamoo ne kii moo ëpp xel kii dañ koy ñaanal kii dañ koy togg dañ koy neexal dañuy naxlante ak moom ba mu àgg ba mel ni ñee nga xëy rek na dana mel ni kee pour nga échec ci sa biir kër dafay yomb. moo tax yàlla wax luñ xam wax luñ xamut wax loo xam ne moom rekk ko xam wax loo xam ne nit ñi ñoo ko xam. su loolu amee nag ku nekk war ngaa xam ne niveau yi war nañoo utee. niveau yi jigéen ñi war nañoo utee niveau yi góor ñi war nañoo utee niveau yi doomu aadama ci boppam valeur doomu aadama war nañoo utee. li des nag pour nga xam buñ utee fan ngay jaar ak résultat bi nga war a def nan ngay def ba am meññet ndaw yi baax doom yi baax quartier bi baax loolu foog nga jaar uslub bi yàlla di waxee nga di ko waxee. xam nga fuqahaa yi langage yi ñuy jàngale dañuy jàngale lu bëree bëri. gis nga nuxaat yi suñu waxee jaa zaydun xam nga zaydun mooy faay mais tawxid dafay bañ moom. tawxid dafay wax ne faayil wallah kon ndeke ñàkk dégg langage yi danay créer ay circulation fekk ñoom ñoo bokk lu ñuy wax jigéen gi gisee nii kii gisee nii góor gi gisee nii fekk ñoom ñëpp ñoo bokk ay langage yu ñuy wax dañoo dégluwantewut dañoo teewut benn waaye daf maa laaj ci sama benn conférence Côte d'Ivoire fan yi mu ne ma bis penc ban yàlla ban langage lay waxee ak nit ñi bu yorobaa toogee awsa toog séeréer toog pël toog mbooleem lang yi dajee mu ne ma yàlla ban lang lay waxee ak nit ñi ma ne ko ñooñu nga lim ñëpp buñ toogee bu oto bu saaraan jàllee bu oto bu saaraan jëmee ci seen kaw ma ne ko ñëppay yuuxu daw parce que tay maray la leen wax. ñoom ñëpp bu fekkee oto mën naa dem ba ku ci nekk mu wax ak yow ci sa langage tay maray la boo daw da nga dee nga daw ma ne ko kon yàlla su bëggee wax ak nit ñi ci langage mën naa wax ak ñoom demee noonu fekkee benn corde ci la nit ñi di xamee kon yàlla dépassé na loolu moom mi nga xam ne ñi créé corde yi yàlla moo leen créé. dégg nga gis ne kon léegoo léeg ñàkk comprendre langage yi moo indi masaakil yi nga xam ne moo xew léegi masaakil yi xew rek moo ko xew fi ne nag société bi dafay bëgg am problème li tax problème bi mooy foog nit ñi ñaar foog ñu dellu ci langage bi alxuraan di waxee. nit ñi dañoo xeebante fi ne société soo ko bëggee tabax te xeebante bi jugut fi pour nit ñi defaru dafay xaw a jafe. soo jàngoon soo doon julli tey nga jàng baqara ba naas soo tëbee fatiha sa julli gi du nangu yàlla mi maandu ba jox fatiha doole joo xam ne soo ko fi bàyyee sa julli gi du nangu yow nga bëgg a xeeb xale yi ngir yaa leen jur ba pare na sa kër dana baax wala quartier bi dana baax société bi dana baax dafay xaw a jafe dégg nga
moo tax da ngay jàng fatiha loo ci teg sa julli gi nangu da ngay nangul xale yi donte yaa leen jur da ngay nangul mag ñi ndax baqara ci alquran la bokk ali imran ci alquran la bokk suratu nisa ci alquran la bokk nga bokk ànd nangul ayaat yi nangul lépp su ko defee nga soog a mën a jariñoo ni ngi jariñoon soo delloo ci alquran njëkk ngay waxtaanee foyer tey boo delloo ci alquran xool position bi yàlla teg jigéen ñi foo leen tegati rek yaay wàññeeku waaye ñoom duñu wàññeeku xoolal position da ngay def fatiha baqara ali imran nga dal ci suratu nisa ñetti saar ngay laal rek nga ñëw suratu nisa yàlla mu ibbil jigéen ñi suite boo xam ne balaa ngay dem ñaari escalier jot leen ñett jot leen buñ la waxee na la lim gën a fonk pour mu baaxal société bi jigéen la war ngaa xam ne dëgg-dëgg loolu dëgg la su fekkoon ne daf leen a mujjee sax ci saaru suuf yi nga ne kon yaa teg jegenaay bi muy ñetti position nga ne ko kaay quatrième kon kooku soo ko fonkut mënoo koo jaarale ci marxala boobu noonu léegi nag suñ déggantee ñu muñalante ñu dégluwante pour nit ñi jariñoo dafay xaw a yomb tey ñu ngi ci bis boo xam ne bisi alquran la suñ delloo ci langage bi nga xam ne yàlla mi moom nit ñi wanul leen na leen ñu ne moom nit ñi forcé wul leen deful leen dara suñ delloo ci njàngaleem yàlla ci boppam pour ñu mën a tabax société bi am résultat am ndam góor ñi sax roy jigéen ñi nekk ay foyer pour buñ dollee ci njàngaleem yàlla dëgg-dëgg soo ko xoolee ni muy duree programme da nga xam ne kon yàlla mooy ndey foyer mooy foyer bi gën a mag parce que nit ñi boo leen bindee nu la neex mën ngaa waxee ak ñoom boo bindee nit ñi wax naa la ci gannaaw wax ji na la yàlla wax na luñ xam kon boo nekkee ci société bi su nit ñi waxee loo xam sante ko yàlla suñ waxut lu xam sante ko yàlla nga xam ne àggagoo ci niveau boobu mais bul ko weddi niveau yi gaay ndax yàlla wax na ak jigéen kon léeg-léeg nga nekk société bi wa awhaa rabbuka ila naxli yàlla wax na ko wax na ak yëmb yi yawma idin tuhaddisu axbaaraha bi anna rabbaka awhaa laha yàlla wax na ak suuf kon wax na ak yëmb lu amul xel wax na ak suuf wax na ak nit wa awhaynaa ila ummi Muusa yaay Muusa yàlla tudd na ne man maa ko waxyu ñaari xaaj la dafa am wahyul ilham am wahyu boo xam ne wahyul ilham jeexagut waaye wahyu shar'i moom jeex na ndax lii xaraam na lii dagan na atte yi nii la ñuy sangoo farata nii la ñuy defee nangam nii la ñuy jullee loolu moom jeex na waaye nag wahyul ilham nga xam ne yàlla nga koy may moom la mayoon suñ maam alxaaji Malik Si wahyul ilham la amee ba li nga xam ne moom la liggéey ci diina ji yëpp loolu tax mu liggéey ko suñ maam Cheikh Ahmadou Bamba wahyul ilham la amee ba nga xam ne lim liggéey ci diina ji yëpp loolu moo tax mu liggéey ko ma ne yàlla koo xoolee bi muy jàngale koor fi mu jaar soo bëggee régler foyer wala ngay wax ak jigéen ñi niñ war a sëyee ak góor ñi nuñ leen war a mën a dimbalee yombal leen seen sëy ba doom yi juddu ci nekk doom joo xam ne dafay nekk insaan mutajarrid nit koo xam ne lépp lu baax da nga koy fekk ci moom suñ bëggee dellu ci loolu mënuñoo roy kenn ku dul yàlla ci ni muy waxee maa bind nit ñi nu ma neex ma waxee ak ñoom defut noonu maa bind nit ñi fu ma neex laa leen teg defut noonu maa bind nit ñi lu ma neex laa leen def yàlla defut noonu moo tax ku bëgg a tabax société bu fekkee yaay njiit en tant que réew yaay borom réew mi sax war ngaa xam fi ngay jaar ñu dem jàngat koor bi yàlla di wax ak nit ñi ci koor heure bu yàlla di sant nit ñi lu yomb lu neex dafay génn feeñ ne man maa santaane lii heure buy santaane lu yomb man maay fay génn ne maa ngi nii maa ko santaane ci yermaane bi ko yàlla di maye kataba rabbukum ala nafsihi rahma la wax dégg nga kataba rabbukum dégg nga mënoon naa wax comme ni mu tëggee wax ji fële kutiba alaykum siyaamu waaye waxul loola dafa wax kataba rabbukum man seen borom maa leen ko may ngir yombalal leen seen dund
yombalal leen seen mbaax yombalal leen seen dugg aljana yàlla nee na moo tax yàlla ne fàng maa leen ko may. kon soo nekkee ci société bi bëgg a defar nit ñi soo leen sant lu jafe génn péw bu ñu toj sa bopp bi doo ko yëg booy sant nit ñi lu jafe parce que ndaw soo ko santee lu jafe tey suba nga santaat ko gannaaw suba nga santaat ko su la waxul ne la sama noon nga tamit keneen mën na ko wax kii daf laa yeb. jigéen soo dëkkee ci di ko gàntal te dëkkoo ci di ko dimbale pour mu gis ne yow da nga ko war a da nga koy tardeel dimbale woo ko fexe woo pour meññetam baax fexe woo pour société am baax pour mu gis ko bu sonnee rek xalaat delluwaat ci loolu ne kii daf may sonal dafa yomb. moo tax ni yàlla di waxee suñ ko yóbbee ci kër yi yóbbu ko ci société bi pour société bi régler ci ñun ñu am résultat dafay yomb. ma ne yàlla suy santaane lu yomb dafa naan maa ko santaane maa ngi nii suy santaane lu jëfee dafay nëbbatu. buñ ñibbee ku ci nekk defaral sa langage defaral sa toogaay pour nga mën a tabax sa kër am doom yu mel nii maam Alhaaji Malick Sy am doom yu mel nii maam Cheikh Ahmad Bamba am doom yu mel nii maam Cheikh Ibrahim Niass radiallahu anhu te jigéen a leen jur mais jigéen ñu leen jur dañ doon déglu langage bi nga xam ne moom la yàlla di waxee. ma ne yàlla suy santaane lu jafe dafay nëbbatu li tax muy nëbbatu te moom moo bind nit ñi déglul koor bi mu koy sant nit ñi dafa wax yaa ayyuha alladina amanu nit lépp loo koy sant su fekkee lu jafe la lay taayalal ko ba mu àttan ko. yow sama doom nga yow sama xarit nga yow laa ci gën a fonk loolu dafay encourager ni yow sama jigéen nga sëy boolewu ma ak yow sëy kase fonk naa la sama jigéen nga damaa am ci yow yaakaar gi ma am ci yow bët bi sa dafay yokku ni nga meloon démb dafay yokku loo ko en mu attan ko waaye yow mii da nga du waxee nu la neexee gëdd ko nu la neexee bu ko attanee tey tamit du ko attan suba yàlla mu ne yaa ayyuha alladina amanu yàlla mënoon naa wax yaa ayyuhan naas mooy yéen nit ñi